te jébbal fi Sëriñ Fallu Mbàkke aw taas ba nuubal la nu juumul bi deew sa ful weer Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer ba nuubal la nu juumul bi deew sa ful weer Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer ba nuubal la nu juumul bi deew sa ful weer Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer lil Fadilu mislun a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. maa ngi nuyu mbokki jullit yépp di rawatina mbokki taalibe murid yi di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi jiite yoonu murid yépp yàlla yàggal ko fi te wéral ko di ci teg mbokki jullit yépp mbokki taalibe yépp waaye tey jii ñu am mbégte ñëw ci seen télévision bu mag bii muy People TV fas yéene fee waxtaane Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ni moo doonoon ñaareelu xalifa général di murit ginnaaw bi sëñ bi jógee di nuyu sëriñ Abo Baraka mi nga xam ne mooy ab xalifaam waaye di beral am nuyoo sëriñ Habibu Mbakke di doomi Cheikh Mouhamadul Fadal jiite liggéey bu mag boobu ñuy wax Touba jiite Touba ca kanam di liggéey bu mag ñu koy nuyu bu baax di ko siyaare di nuyu soxna meen Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal ñaan ni moom it yàlla yàggal ko fi te wéral ko waaye di nuyu sëtam bi nga xam ni moo mooy directeur télévision bi ñu toog muy People TV muy Cheikh Mouhamadul Fadal ñang di sunu xarit di sunu wëllëre di sunu lépp tey jii mu waxoon ni ñu dañoo bëggoon ñu waxtaane Cheikh Mouhamadul Fadal ci ak dundam waaye Cheikh Mouhamadul Fadal ci ni mu daan dunde ak taalibe ci digganteem ak Serigne Touba mi nga xam ni moo fi andi ak taalibe ñu am mbégte lool di ko fekk si fii di waxtaane jëmm ju tedd jooju Cheikh Mouhamadul Fadal doyoon na sëkk ñu ni Serigne Touba xaadimu rasul mooy wajuram bu góor waaye doyoon na sëkk it ñu ni soxna Xawa Buso moom Serigne Buso bi mooy wajuram bu jigéen loolu doyoon na sëkk waaye li ko Serigne Touba di jur mbokkum Serigne Touba di wajuram bu jigéen mi soxna Awa Buso teewut ci moom lañ gisee muy doom joo xam ni nee na jaay naa sama njureel jënde ko ak taalibe te loolu muy lu am solo te loolu moom mooy li nga xam ni moo sosoon yoonu murit ndax Serigne Touba ginnaaw bi Serigne Mor Anta Sali làqoo mu woote yoonu murit mooy rabbi asxaabaka bil himma googu mu waxoon képp koo xam ni jàng kese dala fi indi mën ngaa dem waaye nag dañuy jàngale di yare googu nag mooy ak taalibe mooy bi ko sëriñ bi wootee ci Mbàkke Kajoor sëriñ bi woote yoon wi Mbàkke Kajoor jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal waaye jóge Mbàkke Bawal ñëw Daru Salaam mooy kër gi nga xam ne da ko tudde woon këru jàmm gi muy Daru Salaam sunu borom subhanahu wa taala ci dogalam Sëriñ Fallu daal fay ganee àdduna muy Daru Salaam googu nga xam ni bi ñu sosee yoon wi rek ay at yu néew nañ ci teg wala ayu bis yu néew Cheikh Mouhamadul Fadal ganee àdduna kon dafay mel ni Cheikh Mouhamadul Fadal ak sosu yoon wi yoonu murit ñoo maase
kon noonu ma ko leeral rek ni sëriñ bi dafa waxoon ni ku fi jàngandiri nga dem waaye nag dañ ci boole jàng akub yare boobu muy ak taalibe Cheikh Mouhamadinil Fadal bi mu gënee àdduna ci 1886 ci Darou Salaam maasee wootewu yoonu murit ci noonu la màgge muy ak taalibe googu waajuram bi wootee woon yare boobu waajur yootee woon lislaam ju set jooju waajurum wootee woon noonu la màgge dem jàngi fi mu war a jàng fépp muy Sëriñ Abdourahmane Lo ak fi mu jaar yëpp jàng fa xam-xam ba noppi ñëwaat ci waajuram tarbiya ko def ci moom ab yar def ci moom ak taalibe te taalibe moom mooy ni ko Cheikh Mouhamadou Fadal waxee daan na ko wax ndax waa ji dañu ko ku bëgg alal faaw nga nangoo liggéey ku bëgg xam-xam it mënut a ñàkk Sëriñ Fallu ni ko ak taalibe bi mënut a ñàkk ni ko nit mën naa am alal ñu boole kooku alalam duma nit mën naa am xam-xam ñu boole koo xam-xamam duma waaye nit dafa amuk taalibe te ab taalibe mooy ab yar Sëriñ Tuubaa tënk na ko bind na ci téere muy Nahju Xaddaa il Haaj moom ci ay teggin lay wax ay teggin mooy ak taalibe rek booleem jukko yu tedd nga yëpp dafa aju ci biiru taalibe Cheikh Mouhamadou Fadal nag daf ko teeloon a bàyyi xel ginnaaw bi ko waajuram wootee te mu gënee àdduna ci biir woote boobu waajuram wootee yoonu murit te yoonu murit lépp di ay teggin te mooy ak taalibe Sëriñ Fallu noonu la àndeek moom gànnaar ànde ko moom Ceen Jolof ba ñuy sëñ bi ñëwee njaareem joxoon ko ndigal mu sanc ci Tuuba ci taalibe googu rek ci lañ ko xam wax naa ko léegi nii ci moom lañ xamee doom joo xam ne dina jaay naa sama juréet jëndee ko taalibe waaw loolu lu rëy la waaye it lu dara ci kim ko doon defal muy Sëriñ Tuuba mi nga xam ni moom lépp moom la moom du dara ci moom moo tax tey jii ñu jàngat ci jukkoy Cheikh Mouhamadinil Fadal waaye ñu jàngat ci ay taalibe Cheikh Mouhamadinil Fadal taalibe gi Sëriñ Fallu amoon it moo tax mu mënoon a def ak ñëpp mag ñi nga xam ni dañu àndoon Sëriñ Tuubaa ñëpp ko soppoon bàyyi woon ko xel lool ngir lan ngir taalibe gi mu daan doxee ak ñoom muy teggin waaye mboolem ñi nga xam ni dañoo njabootoo ci sëñ bi mooy magam waa ñi mu mag ñëpp ko bàyyi woon xel ngir taalibe gi nga xam ni Cheikh Mouhamadou Fadal daan na ko dundoo taalibe googu mu daan dund it moo tax tijaan yi ak suñ mbokki laayeen yi ñaseen yi ñëpp dañoo amoon ci moom ab cër ngir lan ngir taalibe gi mu daan dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom a ngi ko tagg ci jikko muy wa innaka la ala xuluqin aziim ci jikko yu tedd nga yooyu nag sëñ bi da koo jël moom daxañ ko ci taalibe googu muy jikko yu tedd nga yooyu moom la Sëñ Fallu daan doxee ñëpp ba tax na mu am ak ñëpp jàmm may Sénégalam googu mu daan wax lépp da koo sukkandiku woon ci jikko yu tedd nga te jikko yu tedd nga yooyu mooy ak taalibe googu moo taxoon mu mën a no jaxasoo ñëpp am ak ñëpp jàmm di jëmm joo xam ni it jëmm la joo xam ni yu yàlla baaxal la jëmm la joo xam ni it ku nangu nattub yàlla la ndax sunu borom yaakaar naa bu ma jumul sunu borom mi ngi wax ci alxuraan ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuxi wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samarati yàlla giñ naa ni dinaa leen nattu yàlla sunu borom moo wax ni giñ naa ni dinaa leen nattu ci ragal bi shay'in min al xawfi waaye nag wal juuxi nattu leen ci xiif waaye nag waa naqsi min al amwali dinaa leen nattu it ci seen wàññeeku alal waaye nag wal anfusi ak jël seeni bakkan wa samaraati ngeen ji ba noppi ma raafal njima yëpp dinaa leen ci naj waaye nag yooyu yëpp bu ma leen ci nattoo ba noppi ngeen ni wa basiri sabirin allazina isa asabahum musibatan xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ngeen wëlbatiku ni moo leen nattu yëpp ma teg leen ko ngeen muñ ko wëlbatiku dellu ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala man yàlla sunu borom dinaa leen bégal kon Cheikh Mouhamadinil Fadal loolu bàyyi woon na ko xel ndax doon doomi Sëriñ Tuubaa
teewut it daan na jàkkoonteeg natt yu métti natt yoo xam ne sax da ngay dem ba natt yi danga naan nu mu ko war a mën a tegoo waaye sunu borom sunu borom subhanahu wa taala ci jëmmi boppam moom mooy jëmm joo xam ni képp ku mu bëgg a daraja wala mu yëkkati say daraja dana la teg natt ba ñëpp xam ni yaa ngi dund nattu suñu borom waaye boo doonee way muñ doon koo xam ni doo jàmbat doon koo xam ni fi nga teg sa tànk sa digg sa borom doo ko teggi dana xëy dara jàll ba ñëpp di la yëm Cheikh Mouhamadou Fadal nag doon gën doon doomi Sëriñ Tuubaa waaye liggéey Sëriñ Tuubaa teewu natt yooyu yàlla natt na ko teg na ko ay nattu te natt yooyu bari na ci yoo xam ni mënees na koo lim ci ak nekkam waaye loolu da ngay dellu ci yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam muy gën gi mbindéef ndax sunu borom tegoon na ko ñàkk gu metti te moom mooy gën gi mbindéef noonu sunu borom tegee ak ñàkk gu metti yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko tegoon Cheikh Mouhamadou Fadal ci nekkam yónnent bi demoon na ba agsi ci ni bëggoon a taxaw ci kaw doj jóge ci kaw daanu ci suuf mooy bi ko yàlla di dëfal ci saar woowu ñu naan wadduxee wala di isa sajjee maa wadda xakka rabbuka wa maa xollee waaye nag wala laaxiratu xayrun laka mina luulee wala sawfa yuxtiika rabbuka fa tardee alam yajidka yatiman fa aawee wa wajadaka daallan fa hadee waaye nag wa wajadaka aa'ilan fa aghnee sunu borom ginnaaw bi ko sunu borom daralee ci saar woowu defal ko ba yónnent bi dafa gis nga wa wajadaka aa'ilan fa aghnee la ko defal mujj na def ko muy ku bëri alal moom yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon na ba may ay téeméeri giléem ak i safam yëpp mu ko daan def loolu nag ñàkk gu métti googu yónnent bi àggoon Cheikh Mouhamadou Fadal moom it daloon na ko te doomi Sëriñ Tuubaa la te loolu di lu yéeme loo xam ne amaana xel mënu ko nangu waaye it lu ko ñàkk gu métti di dal teewut wéetal gi suñ borom mu nekk ca teewut dal gi bëgg gi Sëriñ Tuubaa ak doyloo gi mu nekk ca waaye it gis ngeen tey mooy ñaareelu xalifa général di murit li mu teral ci nit kenn xamul nu mu toll wax nañ ni bi mu fi jógee juróom-ñetti fukki junni dafiy bàyyi kon bàyyiwu fi alal waaye nag loolu mu waxoon ni yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan bàyyi laaj sama njaboot gi nga taxawul ma leen loolu yàlla fay nañ ko fay nañ ndax université bii nga xam ni sunu borom ma ngi ko suñu ndaxaan ko doon woote 313 millions la ak njabootam dajale ñetti téeméeri millions ak fukk ak ñett la ak njabootam dajale kon Cheikh Mouhamadou Fadal dundoon na ab coono waaye coono bépp teg na ko ci gëm yàlla ak doylu Sëriñ Tuubaa waaye sunu borom mujj na ko teral doy na sëkk it ci teral gi suñu borom teral muy mu àggale jumaay Sëriñ Tuubaa ji mooy bëggug Sëriñ Tuubaa goo xam ne Sëriñ Tuubaa bëggoon na ko daan ko mbibét ndax bi mu sanc lu dëkk bii yabaloon fi Sëriñ Mbàkke Buso ak Sëriñ Modou Fadio ñu sanc ko ci ëllëg sa bi mu yabalaatee Sëriñ Masamba ak Maam Cerno Birahim ba ci Cheikh Mouhamadou Fadal ba ci Sëriñ Mbàkke Buso ba ci Sëriñ Modou Moustapha daf ne leen dem leen ngeen sanc dëkk ba waaye bu leen sori fa may def sama jumaa ji ëllëg te bu noppee Mbàkke yu Buso di ko jiite ngeen mën faa jóge Sëriñ Fallu bëggug Sëriñ Tuubaa goo nga xam ne Sëriñ Tuubaa tudd na ko ba mu sanc dëkk ba loolu Sëriñ Fallu ci taxaw tem ba àggale ko loolu doy na sëkk it ci ni Sëriñ Fallu jëmm la joo xam ni jëmm la ju yàlla waajal waaye jëmm la joo xam ni mënta woon a feeñ ci kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul te jamono ji muy tabax jumaa ji it ñëpp dëppoo nañ ci ni ci baraag la nekk ba ni jumaa ji àgge kon jëmm jooju buñ ko dee waxtaanee mbooleem Sénégal yi buñ jël baatin bi buñ jël cofeel gi waaye nañ jël jikko yu tedd nga yi nañ jël dal gi nañ jël xajoo gi ñëpp ndax am na ci koo xam am di baa nañ ko daan wax moo yoroon bàyyi ci kër gi Cheikh Mouhamadou Fadal ci xajoo gi rek ak mën a dëkk ñëpp am xelam neexutul waaye Sëriñ Fall da koo dëkkaloon ci biir kër gi ba noppi daan ko may ay soxna muy nekk ak ñoom loolu it da ngay xam ne jikko ju rafet borom jikko ju rafet moo mën loolu moo mën a dëkk koo xam ne am xelam neexut waaye du yem ci dëkk ga wala di ko wutal soxna lépp loo xam ne góor da koy soxlawoo mu fexe ba mu fexe ba mu koy am te it
jaxasoo gi ñëpp ak laabiram tax na mboolem kuñ tudd mboolem jabaru Sëriñ Tuubaa gi ñëpp tudd nañ koy doom Cheikh Mouhamadou Bachir Sëriñ Modou Moustapha Magam Sëriñ Abdou Lahad Sëriñ Murtala Sëriñ Sohaybu ak mboolem ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne dañu àndandoo Sëriñ Tuubaa ñoom it tuddee ko ay doom te loolu lépp it jikkoom ju rafet ak tënku gu mu tënkoon ci taalibe moo ko waral Sëriñ Fallu moomu di nit koo xam ni yàlla suñu borom moo ko tànn ndax da ngay gis nit ñi jikko yii nga xam ne moom la jikkoo wala melaw yu tedd yi nga xam ne moom la nit ki di melawoo da ngay xam ne lii moom coobaree suñu borom la yoo xam ne moo ko coobaree ci jàmm bii mu koy def waaye da ngay dem ba ci yàgg sax na naan lii moom ndax war naa mën a nekk ndax nit koo xam ne xajoo nga ñëpp nit sax dafay ñëw def la dina nax nga xam ni kii da lay nax waaye nga ànd ak moom ci nax yooyu nit daf lay tongu te doo ko def dara nga naxtaan ko ba mu dellusiwaat loolu Sëriñ Fallu daf ko daan def te nit daf ko daan wax lu ñaaw loo xam ne fekkee yëgut tinut Sëriñ Fallu woo ko ba mu ñëw mu teral ko ndax moom dafa jàpp ni ki nga xam ne moo la gën a noonoo da ngay sax ci di ko teral loolu di bokk ci jikko yi nga xam ne moo jikko yi tedd nga yi dafa am benn boroom xam-xam bu mag nag bu wax ni Cheikh Mouhamadou Fadal moom ngëneel la ci lislaam waaye ngëneel la it ci yoonu murit kenn dëbb ko ci baatin waaye kenn dëbb ko it ci tab te loolu it mooy melaw ak jullit loolu it mooy melaw nit koo xam ni Sëriñ Tuubaa defar mooy melaw nit koo xam ni yow nañuy xool Sëriñ Tuubaa nañuy xool ci yow kon Cheikh Mouhamadou Fadal moom ñu ngi ñaan yàlla sunu borom fayal ñu ko di ñaan yàlla sunu borom taas ñu ci barkeem ndax waxtu bi dafa xaw a xat waaye am nañ yeneen programme yoo xam ni ñu ngi koy waajalaat ci moom ba dañu agsi ci màggal gi waaye Cheikh Mouhamadou Fadal daal da ngeen xam ne mboolem jukko yi tedd nga yëpp mi ngi ci moom fi may daaneel sama kàddu nag moom mooy ñett yi moom kenn dëbb ko ci mooy wërsëgu ànd ak tabe waaye fit wu ànd akum xel waaye nag daraja yu ànd ak woyof ñett yi moom kenn fekku ci Cheikh Mouhamadou Fadal kon ñu ngi ñaan yàlla fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem te liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la fi bàyyi ak njabootam di ko taxaw yàlla nañ ko sàmm ba yóbbu ko foo xam ni fa nañ ko bëgg a yóbbu ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh ibi nga bokk ak Sëriñ Tuuba balaa feeñ dañu feejuk ba tabbi Tuuba na buur yokku sunu fan ba buñ jugee raam te wom mat ña fi daa xentu yoonu lislaam